asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat ci suñu émission Serigne Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah soxna. waaw sëñ bi si suñuy commentaire daa am ku doon laaj wàllum bayra place maanaam njëriñu bopp tan bi laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro privé yi nga xamante ne diñ ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu baamtuwaat laaj bi kii da doon laaj wàllum bayra place loo leen ci mën a may bisimilah. wàllum bayra place na man ñi am na yu bare dañ ko ci daan jëfandikoo bu fekkee tey jii nit ki suñu borom dogal na tey jii mu bëgg bayra gu foor loolu sax ci place am na yoo xam ne yomb na mën nga koo jëfandikoo léegi. commencé di gis nit ñi di ñëw sa place lay la mu naxaral gis nga tey jii ku suñu borom dogal nii tey place am ba mu ko ibbee ba tey nit ñi duñ fa daje te ni ñuy ñëwee baaxul boobaa day dellu ci alam nasara na ko bind rek 70 mu jël ko boolee ko desitu ceeb boo xam ne dañoo lekk ba mu watt nii foret mi noonu mu jël ko boolee ko moom gis ko ci place am ndeysaan góor bu baax moom woo dama damaa dégg nga wax si ku lekk ba pare bàyyi foofu njariñ ñi ci nekk même dañ koy booleeg alam nasara mën na ko rawal loolee mën na nekk ndaxte mag ñi surtout sarxi lépp loo xam ne bëgg nga ko yóotu rek te mu gaaw ndax mag ñi da nga daan gis ñu bind waxee aaya bu nekk ñu dugal ci benn alam nasara daal di pare jël loolu ëwee ko bopp golo takk ko seen buntu place loolu mag ñi daan nañ ko def day indi mbooloo bu baax a baax a baax a baax bu fekkee nag tey jii suñu borom dafa dogal tey jii nga daal di jël alam nasara bi ak waxee bi nga boole aaya bu nekk nga dugal ci benn alam nasara da nga jël nag waxee 90 aaya bi 99 aaya bi bu jël 96 bi mooy téere yeneen jël 99 bi boobu gën a am efficacité si wàllu barke wàllum bind ak yooyu te mag ñi moom la ñu gën a daan jël daan ko gën a préféré dégg kon loolee lu yàgg dëgg la te looloo gën a yàgg daal waaw ci gàttal ni ñu ko mën a waxee bëreet baax na ba tey benn lay waaye nag lu yàgg da di dëgg rek kon dee leen jël 99 moo gënoon daal xel mag ñi sax da nga daan gis 99 boobu ñu bind waxee aaya bu nekk ñu bu dugal ci benn alam na sa benn zuna ak benn turu yàlla ci turu yàlla yi mooy 99 turu yàlla yi benn turu yàlla ñu ko ci dugal noonu lañ koy jàppoo di ko jàppoo noonu di ko jàppoo noonu ba waxee bi jeex ñu jël loolu def ko ci butéel def si timin ak taxitu kii taxitu yambu mooy yambu li muy denc lemam bi ñu boolee ko moom yambu lu mu kii lu mu soxla fa la koy denc ñu boolee ko moom def ko seen place takk ko seen bundu place wala ñu suuf ko fa loolee day indi mbooloo lool dégg nga am na ñu ma doon laaj bayra boo xam ne tey si jën lañ koy def après danaa ci indi benn boo xam ne da ngay wut 61 jën 61 jën waaw danaa ko ñëw ndax secret bi romboon naa te dinaa ko xoolal 61 jën ngay wut dégg nga 61 la xaw ma 62 mës naa ko def sa benn barab yabooy da ngay wut nga sox ko ci biir nga gas ko nga suuf ko ci digg place mbooloo foo mën a nekk dana bàyyi ko fu nekk dina ñëwaat te mbooloo mu am njariñ nit lay doon bu suñu borom it dogalee nga bind moo tax ñaari aay yooyu lu bara lu jara fonk wa azin ak allahu jaami wa azin fi naas bi hajjiyaatul ko rijaalan wa ala kulli daamirin yaati min kulli fajjin xamiixin nga bind allahuma rabbana innaka jaamin naas li yawmin laa rayba fiihi inna allaha laa yuxliful miiaad benn bu nekk nga bind ko 60 fois ëwee ko deru bukki takk ko sa bundu place foo mën a nekk nit ñi dañ la ñëwoon ak nag lu mën a xew moom soo xëyee da nga gis ay nit moom te nit ñu am njariñ lañu doon dégg nga am na ñu koy def si seen comptoir pour comptoir bi ay bii di ci dugg dégg nga waaw te lay lan war na xalaat xaalis day ñëw ak foo mën a nekk xaalis day ñëw dégg nga boo wutee suufu marché suufu jàkk ak suufu jumaa nga wut ñetti suuf yooyu rek suufu marché suufu jàkk ak suufu jumaa nga wut jàkk ak jumaa nag nit ñi dañ leen boole waaye ba tey am na différence dégg nga waaw jàkk ak kenn dafa li ci ëpp duñ ci jullee àjjuma li ci ëpp léeg-léeg gars yi jullee ci àjjuma waaw li ci ëpp duñ ci jullee àjjuma dégg nga wut suuf yooyu noonu nga boolee ko di ko wis sa place mbooloo dana la dikkal lay lan wanaxal saa nga boolee ko dara di ko wis sa place mbooloo dana la dikkal dégg te yooyu dafa yomb tey bu fekkee it tey suñu borom dogal na place bi nit ñi dañuy ñëw waaye duñu toog boobaa da ngay wut doomu taal ak xorom wala doomu taal ak ndoxu géej nga wis ko ci place bi bàyyi ko noonu mooy comme client bu ñëw doo am yow daal ay client fixe te liggéey boo gis client fixe a koy doxal dégg nga nit ñi nag jàpp nañ client bu ñëw sax déedéet client fixe mooy doxal liggéey am sa client yoo xam ne lu mën a xew
boo yoree produit wala matériel bu bees nañ la ko woo laaj la ko dégg te loolu mooy doxal mbir mag ñi daan nañ jël béjjënu béjjënu siket bu baax daan nañ ko ut buñ ko utee fekk mbaam mu dee ñu ñëw ba fexe am ci biir bi muy si kii bi sébili ñu soxo si béjjënu bëy bi daal di koy jël sondel fatt ko ba mu taf ñu takk ko seen buntu place loolu yi day indi mbooloo boo fekkee mbaam mu dee laata tani di lekk nga jël fa benn pot teg pot bi tax nga koy suul ba tani bu ñu wàccee ñoom du leen déranger léegi tani bu ñu wàccee ni ñu dalee noonu suuf soosu di ko dugg nga jël suuf soosu sox ko ci béjjënu bëy am lu sew loo koy ànd ak boole ko takk ko sa place da nga bëgg mbooloo mi wàññeeku mu tala daan naa ko defal ay jamono dégg am na loo xam ne danaa ko jël si bopp tan di ko liggéeyaatee waaw lu doy waar la sax pala moom bërëb bu mu nekk bërëb ba day ubbeeku rek bërëb ba du tëju waaw da xéewal moom du fa jug waaw te lu neex rek la ñuy dundee bërëb ba tan yàpp rek lay dundee te ay kilifa rek ko fay ñëwee moo tax yooyu dafa bëri njariñ kon boo ko joxee nit mu koy jëfandikoo insha allahu taala danga gis su ko yéem loolu tey boo jëlee gëlay sa bëy sungufu timin nga boolee ñaar yooyu ki nga xam ne day jaay bëgg fa mbooloo na xëy rek raayu ci saafara si jarul sax kii jarul sax muy nekk naan da ci wis na xëy rek raayu ci toog léegi kay nit ñi ko gëlee mi noonu la mel moom boo ko boolee waswasoon nii di ko raayu yàlla bu mu nag doon nag ngay wér wala yansurakallaahu nasran azizan waaw ooy yansurakallaahu nasran azizan nga koy wér du 818 jël sa gëlee su gëléem boolee ko sungu fu waswasoon di ko raayu loolu moom da nga dem ba mujj gi mbooloo mi yaa naan déedéet waaw danañ la dem ba sonal ndax barke waswasoon mënoo koo am mukk te doo wér da ay yooyu te waswasoon moo doon garab goo xam ne dafa ràññeeku si garab ci wàllu ubbi mag ñëpp ñoo bokk ànd ko waaw rat sunguf rat xob bi lu ko gën a efficace si place bariwul de moom rek nga boole ko xorom yow nga sangu ci cabinet nga sangu ci pare wis si sa place ba dana ràññeeku te nit ñi danañ ca bàyyi xel nee nañ sax lépp loo xam ne bëgg nga muy gaaw dem say loxo wala mu taaru wala mu ràññeeku fexe wis si rat nit ñi dañ ko jënd bu leen neexee ak bu leen naqari kon loolu na ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax dégg nga sungufu nebedaay ak timin nga boolee ko def ko cuuraay moo xam cu nga boole ko munaas wala libaanu zakkar boo ci boole baax bërëb boo ko suul nit ñi dañ fa ñëw te danañ jënd la ngay wut waaw da ngay wut xobu nebedaay waaw mooy kii mbuum mi xob bi ngay wut nga wut sungufu timin boole ko moom suul ko place boo ko suul nit ñi danañ ñëw te dañ te loolu ku koy sangoo da ngay ubbeeku da ngay am xaalis doo banque mukk munul ne dégg soo bindee salaatu faatiha ba waa ala ali yi nga baam ko 175 xaqadiri nga baamu ko 241 nga daal di jël ñaari yooyu noonu nga boole ko di sangu di ci wis sa place saa boo xëyee da nga jaay luy fay place waxuma la place ba de lii du loo xam ne sax dañ ko war a tëb lu liggéey sa ligne heure boo xëyee da nga encaissé wala nga jaay luy fay place bi bu fekkoon place bi yaa ngi fay 200 000 chaque jour nga jaay 200 000 loolu moom amul demal ma ñëw bu fekkee place bi ngay jaay yaa ngi fay 75 000 chaque weer chaque jour nga jaay 75 000 loolu dafa jara bàyyi xel bu baax a baax du yoo xam ne dañ koy may nit ki nii mu jël ne non c'est-à-dire damaa déggoon déedéet dangay testé ba noppi nga xam waaw loolu waxuma la sax yow sa si boppam bindal rek laa takk nga xool da ngay ubbi ku ba jaaxle te lépp lay yomb soxna da lay yomb kër da lay yomb oto da lay yomb voyage da lay yomb ay déplace yow looy dugg day yomb waaw doo dégg sax maam Abdou Aziz Dabakh dana ko yàlla yërëm te yokk leer naan milliardaires yëpp salaatu faatiha la ñuy wér wala la ñuy liggéey xam na lu tax ndax fa la lépp nekk waaw salaatu faatiha ci la lépp nekk am mag ñoo xam ne man xam naa ci góor goo xam ne mënoo wax ba mu bind wala mu maas du bind du maas boo ñëwee ndox mi xam nga lu mu ciy jàng Issa Diakha 300 salaatu faatiha 300 fay ko 1 milliard loolu la lay jox ndox moom benn yoon la ko ciy jàng ndox képp la boo ñëwee mu tànqale ci kopp jox la nga def mën na ut ab bari la teg loolee la ci def bàyyi la mag ñi dañ daan jël tiini ba naasi loolu rek lañ daan joxe tiini ba naasi ñu bind ko teg bu la cat jàppee ñu jël bi nga xam ne dafa commencé naasi jëm tiini dégg nga ñu jox la boobu bu fekk wala liggéey wala yu ni mel loolu lañ lay jox bu fekkee nag tey dangaa bëgg ubbeeku ñu commencé bi jëm tiini jëm naasi jox la ko mu ubbi seen mbir mag ñi noonu lañ ko doon jàppee yow nag su ko defee nga naan góor gi moo fi man waaye nag moom ndoxam saafara mi dafa lewet lool waaye heure boo ko laalee am xaalis lii lan
fekk salaatu faatiha ku koy wér lu junni loo wax yàlla def ko waaw loolu secret bu ñu mayee nii la garantie jërëjëf mu ca mos kon bayre place mu ngi noonu bu nekkee bi ñu ciy joxe ña ngi koy joxe 120 bi mooy bopp tan bi bu fekkee bu mag a mag bi nag bi ànd ak juróom-ñaari bopp ko lay boobu ñu ngi ko joxee 248 waaw bu dégg nga mooy amul nag dara lu si zulmaan yi lépp noonu laa nii alxaa bu leen dégg bopp tan wala bopp gor ngeen nga mala yàlla da leen a bind ngeen nit ñi jëriñoo leen am na ci boo xam ne dañ koy def si bopp bëy da nga ko ciy def ko sa pala te dégg nga waaw ndax nit xel lay jindee moo tax mag ñi di jël bopp dara di ko ci def dégg nga am na ci boo xam ne dañ koy wis mooy bu 75 bi da ngay takk rek mu tiim njaay mi nga ko ci wis doo jaay luy bu lamb mu ko mun ne dégg nga yal na yàlla barke def taw feex xew mucc gu ànd ak mos yu ñetti junni yoon ak defatuma bay na place yu ñetti junni yi defatuma dégg nga waaw dégg nga ñi ci amoon chance jot nañ ci noonu la rek bu 75 bi mën nañ dem ba mujj gi du ma ko liggéeyante dégg nga kon yal na yàlla barkeel te yokk lépp def taw feex xew jërëjëf mucc mos waaw kon mbokk internet yi ñoo ko déggandoo ci lu am solo loolu ñu sëriñ bi indiloon tey ci wàllum bayra place di leen fàttaliwaat numéro privé yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon